woo naa nag ministre de l'intérieur nee naa ko depuis 15 ans dans ce pays benn waaye fi nekk ñu tuddee ko Barthélémy Diass mu xamadee xamadi ba fu xamadi yem yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam moo xamadi moom munul bañ a xamadi parce que na ngeen ma dégg bu baax parce que baayam yàgg ngeen dégg baayam di wax lu bon ci man ma noppi ne jaru ko waaye bu matoon li mu doon man ma mat ko doom du taxaw ci télé yi di wax lu bon ci man ak lu ñaaw waaye depuis 15 ans toutes les sources de violence benn waaye fi nekk di jaay ni moom boy Dakar la di recruter ay nervi foog ni loolu mun na wéy moo wax ni bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal. suñuy wax ci man di tudd suma ay wajur man labbe yi ñoo ma yar yow nag xaw ma ban xeetu noo xool la yar man labbe yi ñoo ma yar yow sa papa mi ngi àllaaxira du ma ko tudd man dañ ma yar sa yaay nag bu la jur yàlla may na ma bés nuyu naa ko du ma ko tudd wante bés boo laalee suma wajur yi di nga xam ne ni réewoo. yéen ñëpp nag maa ngi leen di jox rendez-vous demain à Dakar Baobab la ñuy demee def suñu caravane Baobab buntu kër Barthélémy Diass la ñuy defee suñu caravane foofu laay defee sama déclaration. mais dañuy ñëw suma kër bés bu ngeen amee fit nag laa wax dama bëgg ngeen ñëw suma kër boobaa nag di nga xam lu yàlla santaane du tooñ lu yàlla santaane mooy dem julli ji. di wax Barthélémy fi nga téye ko dama la koy wax nii rek parce que il faut ma wax ko devant les gens mais man xam naa la waaw fi nga téye ko sa jikko maam bi nga am du suma bopp sax sa jikko maam bi nga am téye ko un point c'est tout lu yàlla bind ci yow incha allah dana am te ce ne sont pas des arrestations ridicules comme ça.